bonsoir sama gars yi da ngeen def j'espère que yéen ngi ci jàmm alors ma leen maa ngi ci jàmm da leen ak jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie te ñu andi leen beneen astuce bu jëm ci wàllum téléphone ginnaaw loolu ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu jël ci Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. bonsoir sama gars yi da ngeen def j'espère que yéen ngi ci jàmm alors maa ngi ci jàmm dal leen ak jàmm seen like mobile votre chaîne de technologie te ñu indi leen benn astuce bu jëm ci wàllum téléphone muy naka ngay def ba buñ pirater sa appel nga mën ko xam fan dañoo toll jamono joo xam ne loolu dafay bari loolu yoo xam ñu ko doon laaj léegi pour nga dindi ko moo xam ñu def la ko pare wala nga bëgg a xam ba xam def nañ ko wala def ñu la ko léegi pour nga dindi ko léegi da ngay dugg paramètre léegi ñu dugg paramètre voilà léegi bu ñu duggee paramètre voilà léegi ñu xool comme que ñun technologie dañuy indi menu bi la ñu indi léegi système ngay dugg système boo xoolee téléphone yëpp ko am léegi système ñu dugg système léegi bu ñu duggee système léegi ñu xool léegi fan lay xool ñu xool réinitialiser les options léegi ñu cliquer ko waaw léegi boo cliquer moo di la réinitialisation DRM léegi ñu cliquer ko voilà léegi ñu cliquer waat voilà léegi ñu ok léegi bu réinitialiser ba pare léegi day génn directement léegi ñu génn voilà léegi ñu dugg ci appel téléphone léegi ñu tijji ko léegi ban code ngay def mooy pour nga bu la ko defee nga dindi ko léegi ñu def dièse 21 dièse léegi ñu ok ñu xool mu décharge automatiquement andi la transfert d'appel effacement reçu woon na la appel yi nga xam ne dañ ko transféré sa téléphone moom effacé nañ ko léegi ñu dindi service bi étoile 21 dièse effacé na ko si à part ba pare léegi service bi lay xool ba xam dinañ ko dindi voilà léegi andi na la transfert d'appel ce service a été désactivé léegi képp koo xam dafa transféré sa appel rek léegi moom mënu du ko mën a transféré te effacé nañ ko waaye léegi loolu lañ indi woon bu fekkee am na yeneen yoo leen soxla boo leen ko waxee ci commentaire bi ñu indi leen ko incha allah. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.